muy je ne sais pas ba xam yëg nga ko wala yëgoo ko mais ci semaine bii ñu nekk nii 3e guerre mondiale dafa naroon a tàkk. Les pays européens tentent de contourner la Russie pour se fournir en gaz et de nouveaux espoirs se fondent en particulier sur le Sénégal et la Mauritanie. mu naroon a tàmbale ci réew mi nga xamante ne moo di France ak réewum Russie. mais président Macky Sall la wax il faut ñu diversifier mooy il faut ñu compal français yi français yooyu nga xam ne gàddaayoon nañu Sénégal ba ne Sénégal kenn dootul gis pétrole parce que ñoom yàggoon nañ fi depuis temps COPEOL bi dox ba nekk. réponse bi ko Vladimir Poutine jox moo tàng jër yemul seulement ci tàng mais dafa tiital occidentaux yi ba ci jamono ji may waxee yéen ni ci xottum nan lañu toog. Nous avons aussi des armes, ils le savent, je l'ai déjà dit. Nous avons aussi des armes qui peuvent atteindre leur pays. Et ils doivent comprendre que parce qu'ils sont en train de faire, c'est-à-dire tenter d'effrayer le monde entier, ils risquent un conflit nucléaire. Je sais question bi nga ma bëgg a poser mooy Serigne Fallou menace nucléaire bu Vladimir Poutine def lan moo ci yoonu réewu Sénégal bien sûr Sénégal yoonam mi ngi ci duma la ko nëbb lii mooy réponse bi. Je pense que ñu bari ci yéen yàgg nañ di gis xeetu vidéo yi ay médias français médias occidentaux wala ma gën koo généraliser ay médias internationaux di wej-weje amee ñu ci situation politique bu tendre bi nga xamante ne actuellement ñi ngi koy dund ci réew bu Sénégal. We begin in Senegal. Президентские выборы в Сенегале отложили почти на год. Macky Sall 대통령이 Made a surprise announcement. A controversial delay of the presidential election. Una grave crisis política. En Senegal, ¿por qué? Porque el presidente... A moment of unprecedented instability in what is normally known as the most stable democracy in West Africa. Je pense que ne lenn ci Sénégalais yi dañoo jàpp ni comme ni journaliste sénégalais amee liberté di wax par exemple ci information yi xew extérieur ñoom aussi noonu lañ amee liberté di wax ci situation bi xew ci réewu Sénégal. araam naankatu sàngara dama la koy wax maintenant balaa vidéo bi di sori lii dafa nekk ay coup monté muy ci jamono ji nga xamante ne moom la ñu toll nii duma la ko nëbb dama lay wax la réalité duma yem ci wax la réalité après damay andi ay preuves yoo xamante ne moo koy confirmer que ni fii ak fukk ak ñaar fukki at bu fekkee ne Sénégal liggéey ne ni mu war a liggéeyee mën na mel ni réew yi par exemple Qatar wala sax Dubaï. je sais tam nga foog ne nag Serigne Fallou dafay exagérer bu ñu jëlee par exemple chaîne bi nga xamante ne moo di France 24 gis nañ li nga xamante ne noonu la daree Sénégal topp ko wittindi dar manko ni di ko bàyyi te loolu bokk na ci li waral Macky Sall defoon dicté préparé bi ñu bari dañoo foogoon ne daf ko defoon pour wax ak askanu Sénégal je le dis fort li Sénégalais yi di xalaat ak di njort ak di ko xaar ci moom feregewu ko ñeente li nga xamante ne moom la doon défendre mooy position internationale yemul ci loolu aussi tontu certains journalistes français yi nga xamante ne lu ko Ousmane Sonko masa yekk rek ñi ngi koy yekk lu ko raw ci guddi yuñ toll nii. Amadou Ba a de très mauvais sondages. Amadou Ba n'a pas de charisme. Sa campagne depuis quelques mois ne prend pas vraiment. Et la presse d'opposition se déchaîne à Dakar. Le sale coup de force, titre le quotidien. Sigile à la démocratie en une de ce journal. Même tonalité chez les leaders de l'opposition. Ça c'est quoi? C'est un coup d'état constitutionnel. On est face à la dictature, face à un tyran constitutionnel. xam naa li ma bëgg a wax mooy bravo journaliste français yi précision bi ma bëgg a njëkk a def mooy même journaliste français yi dal ci Macky Sall que ni dafay violer constitution bu Sénégal pour continuer encore une fois di toogaat ci réew mi même journaliste français yooyu aussi ñooy dal ci askanu Burkina Faso bi nga xamante ne décision bi ñu jël mooy tàggalikoo ak France ba faw
pour jël seen indépendance. bu ñu jëlee classement mondial de liberté de la presse bi nga xamante ne def nañ ko ci atum 2023 Reporters sans frontières def ko pour éclaircir journaux wala journal yi nga xamante ne ñoo gën a fiable ci monde bi. est-ce que xam nga ban position la ci France am? jëlul première wala deuxième ni troisième wala quatrième mais moo jël 23e te bu ñu arriéré ci dernier classement bi moo jëloon 26e. lii nag li nga xamante ne moo ko waral mooy information de propagande yi nga xamante ne lenn ci journaliste français yi dañu koy jël par exemple ci situation bi xew ci Mali, Burkina Faso, Niger te bu fekkee ne dañuy diffuser information duñu xool la réalité ñu wax ko mais dañuy xool li nga xamante ne moo arrangé gouvernement bu France wala ma gën a mën a préciser gouvernement Emmanuel Macron. je sais question bi ma bëgg a poser mooy Sëñ Fallou lii ngay expliquer yépp lan la jotee ak situation bi xew actuellement ci réewu Sénégal. li séeréer di wax rek o ga a ngaa tig tigoo taxu yemul ci loolu naan la o ñaama ngaa jox tigoo xonu muy je ne sais pas ba xam yëg nga ko wala yëgoo ko mais ci semaine bi ñu nekk nii 3e guerre mondiale dafa naroon a tàkk mu naroon a tàmbale ci réew mi nga xamante ne moo di France ak réewum Russie. li nga xamante ne moo ko waral nag Emmanuel Macron dafa wax ne donte ne dirigeant européens yëpp d'accord guñ ci waaye nag lu mën a nekk la européens yi jël ay soldats yóbbu leen pour ñu jàppale Ukraine ci xeex bi nga xamante ne moo dox ci seen diggante ak Russie. réponse bi ko Vladimir Poutine jox moo tàng jër yemul seulement ci tàng mais dafa tiital occidentaux yi ba ci jamono ji may waxee yéen ni ci xottug nen lañu toog. Vladimir Poutine s'adresse aux Russes. Vladimir Poutine wax na ak Russie ci alxames bi boobaak léegi def na ñaari at ci invasion bi nga xamante ne Russie def na ko ci réewum Ukraine. président russe bi nag ci jamono juñ toll nii taxaw na lool kàttanam itamit di gën a yokku rawatina bu ñu waxee ci ndam yi nga xamante ne am na ko ci bii nii xeex rawatina ndam li nga xamante ne am na ko ci ville bi nga xamante ne moo di Avdiivka moom Vladimir Poutine itamit tontu na ci kàddu yi nga xamante ne Emmanuel Macron yëkkati na ko ngir ñu mën a yóbbu ay troupes occidentaux ci réewum Ukraine. nañu déglu Vladimir Poutine dañoo wax ne dañoo bëgg a yónni ay soldats OTAN ci réewum Ukraine waaye nag nañu fàttaliku bu baax a baax ñi nga xamante ne yónni nañ ay soldats fi nga xamante ne foofu lañu mujjee woon waaye nag bu ñu fàtte benn yoon que ne ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii conséquences yi ci mën a juddu mooy gën a garaaw ñun am nañ ay armes ñoom xam nañ ko wax naa leen ko sax ay yoon am nañ itamit ay armes yoo xamante ne mën naa yegsi ci seeni réew ñoom moo tax it war nañoo bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la ñuy def maanaam di jéem a yee fitna ci àdduna bi dañuy risquer benn guerre nucléaire loolu nag li muy tekki mooy jeextalu doomu aadama ci kaw suuf. waa xanaa ñoom moom comprendre nañu loolu. je sais ba tey yaa ngi muy poser question bi Serigne Fallou li ngay expliquer nii lan la jotee ak situation bi xew ci réewu Sénégal muy Vladimir Poutine dafa def benn menace de arme nucléaire mu nekk arme yoo xamante ne fépp fu ñu ko sànni ci àdduna bi rek daf koy yàq maanaam dafay def benn destruction boo xamante ne mën na jeexal civilisation totalement ci monde bi. je sais question bi ma bëgg a poser mooy Serigne Fallou menace nucléaire bu Vladimir Poutine def lan moo ci yoonu réewu Sénégal bien sûr Sénégal yoonam mi ngi ci lii mooy réponse bi.
bu ma la ko gënee résumé bi nga xamante ne guerre bi mi ngi soog a commencé mu dox ci diggante Russie ak Ukraine occidentaux yi dañoo taxaw ñoom ñëpp manko ne li ñuy jàppale réewum Ukraine parce que Russie du yoon mu bàyyi réewam ñëw ci réewu jàmbur naan daf ko jéem a attaqué occidentaux yi yemuñu seulement ci bëgg xëpp ci cere ji suuf mais dañoo jël ndox jaxase ko ci ba mu jaxasoo ne kenn du ko lekk loolu li muy tekki mooy yemuñu seulement ci ay wax mais dañoo yëkkati ay sanctions yu diis gann teg ko ci réewum Russie bokkoon na ci seen ay objectif mooy ñu nërmeelal économie bu Russie waaye nag li wolof di wax rek suñ borom moo ay fuuf ci póotum buur muy yooyu noonu xeeti sanction dafa wëlbati ko waat dal ci seen kaw parce que avant loolu Russie moo leen doon fournir gaz ak pétrole aussi bi nga xamante ne loolu am na nag Russie dafa jël benn décision que ni pétrole ak gaz bi nga xamante ne daf koy jaay léegi dootu ko jaayiti benn yoon utiliser xaalisu Amérique bi nga xamante ne moo di dollar mais dafay utiliser xaalis bi nga xamante ne moo di xaalisu réewam bi nga xamante ne loolu am na nag occidentaux yu bari lànk bu tëdd ci suuf ne du ci dal la majeure partie ci ñoom aussi wax ne dootuñu jëndati ni gaz ni pétrole ci réewu Russie bi nga xamante ne loolu am na nag du samay wax dama lay bàyyi nga seetaan vidéo bi pour nga comprendre que ne ci guddi yi nga xamante ne moom la ñu toll nii bu fekkee ne Sénégal doxal na politique bi mu war a doxal dëgg-dëgg boole ci ak intelligence c'est-à-dire ak ñaw réew yi nga xamante ne dañ leen di ñee Dubaï wala Qatar je le dis fort Sénégal mën na mel ni ñoom. Les pays européens tentent de contourner la Russie pour se fournir en gaz et de nouveaux espoirs se fondent en particulier sur le Sénégal. réewu européens yi dañoo dëppoo ngir won ginnaaw Russie ci gaz bi nga xamante ne dañ ko doon jël ci ñoom ci jamono juñ toll nii nag seen ay yaakaar ñi ngi ko dëgmal ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal ak réewum Mauritanie ñaari réew yi ñi ngi taxaw ngir jéqi gaz ci seeni waax askan bi nag am nañ ci yaakaar bu yaatu ngir ak naataange juddu ci seeni réew mu jóge ci gaz ak pétrole bi nga xamante ne mi ngi ball ci seeni réew. je sais xam naa ne léegi nag jànk su ndaw si tàmbaleeti naan ma Serigne Fallou bu ñu jëlee par exemple réew bi nga xamante ne moo di Nigéria am na pétrole te teewul aussi am na lenn ci population boo xamante ne dañuy dund ci ak faqir gu metti bu dee da nga ma bëgg a poser bii question moom woo nga ab séeréer ci lekkab macaroni duñu la ko bàyyee benn yoon mais man aussi dama lay bàyyi ak ay preuve yu diis gann. Pour le Sénégal, quand on regarde les réserves qui ont déjà été confirmées et la situation actuelle du pays, le constat est très clair. ci réewum Sénégal bu ñu xoolee réserve yi nga xamante ne confirmé nañ ko ak situation bi nga xamante ne moom la ñuy dund tembere ci réew ma li nga xamante ne moom lañ ci gis leer na naññ yéen Sénégalais yi waaj leen xam leen ne seen réew mën na soppeeku lool sax bu fekkee ne situation bi tegu na ci jàmm Sénégal nekk na réew moo xamante ne mën na soppeeku fii ak juróom ak fukki at yi nekk ci sunu kanam daanaka lii amul benn sikki sàkk lu wër pëng la waaye nag ci kaw ne bu fekkee ne amul problème mu sécurité wala guerre ci réewu Sénégal ndax ñi ngi fay seetlu ay tension politique ci jamono yi ñu weesu bu fekkee ne élection présidentielle yi nekk ci sunu kanam jàll na ci jàmm Sénégal wéy di nekk réewum jàmm ak réewum dal am na occasion bu rëy bu tënkoo ci gaz ak pétrole yi balle ci réewam accélérer développement transformer complètement ab économie bu fekkee ne yéen ñi seetaan vidéo yi ma def ci matière première ci continent bu Afrique xam naa ne di ngeen ma wax ne waaye taxawal xam nga ne Nigéria am na gaz loolu nag terewul population bi mi ngi wéy di dund ci ak ñàkk waaw loolu dëgg la waaye nag am na différence bu rëy bu nekk ci diggante Sénégal ak réewum Nigéria bi ci njëkk mooy population ñaari réew yi mënuñu leen sax dëndale bu ñu xoolee réewum Nigéria ñi ngi toll ci 220 millions d'habitants
Sénégal ñi ngi toll seulement ci 17 millions. Sénégal réew la boo xamante ni population bu ndaw la am daanaka jege na 17 millions d'habitants. waaye nag réserve de gaz yi ñi fekk ci réewum Sénégal am na solo lool sax. bu ñu jëlee ci société BP ak Cosmos Énergie wax nañ ne réserve de gaz yi ñu fekk ci réewum Sénégal xayma nañ ko mu toll ci 1400 milliards de mètres cubes. loolu li muy tekki mooy Sénégal mooy ñeenteelu réew bi ëpp ay réserve ci continent bu Afrique mu nekk ci ginnaaw Nigéria, Algérie, Égypte. réew mi nga xamante ne xaw naa tolloo ak moom mooy réewum Libye. mën nañoo bàyyi réewum Libye bi nga xamante ne dafa nekk benn cas bu particulière. Libye bokk na ci réew yi ëpp gaz ci Afrique. Libye waroon na bokk ci réew yi gën a riche ci Afrique. waaye nag dinañ ci dellusiwaat ci yeneeni vidéo bu ñu ko dëndalee ci yeneen réew yi nga xamante ne am nañ gaz bu bari ci continent bu Afrique mën nañoo wax ne Sénégal population bu néew la am. loolu li muy tekki mooy bu ñu jëfandikoo gaz ak pétrole bi ballee ci réewum Sénégal PIB wu habitant wu Sénégal bi war naa yokku fii ak fukk ak juróomi at yi nekk ci sunu kanam. war na mën a sax raw yeneen réewu naataangoom yi nga xamante ne am nañ gaz ak pétrole. beneen avantage bi nga xamante ne réewum Sénégal am na ko muy dafay connecté jaar ci réew mi nga xamante ne moo di Maroc pour mën a fournir gaz réewu Europe yi. lu yomb lay doon fii ak 2028 waaye nag bu fekkee ne jàmm mi ngi wëy di am ci Sénégal. bu ñuy jëlee réew mi nga xamante ne moo di Nigéria nag moom war naa xaar ay at yu bari ci kanamam pour mën a connecté. laata loolu sax Sénégal dina tàmbale di exporter GNL di ko jaaree ci bateau. loolu dina tàmbale ci atum 2024 waaye nag comme ni ma leen ko waxee ci vidéo bi nag bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu fekkee ne dañuy transporter gazoduc bokkut ak bu fekkee ne dañuy transporter GNL bu fekkee ne màndaxe nañ quantité de gaz bi nga xamante ne moom lañ war a exporter. loolu nag dama koy wax sukkandiku ci koom-koom bu am solo bi nga xamante ne war na tàbbi ci poosu nguurug Sénégal. bu fekkee ne dañuy wax ci wàllum gaz nag li ci am solo nekkul stock maanaam fi nga xamante ne foofu la ñuy denc gaz yi waaye la ci ëpp solo nag mooy porox ndoll yi nga xamante ne foofa lañ koy jaarale. maanaam li nga xamante ne moo ci nekk jafe-jafe nekkul réserve de gaz parce que bu fekkee wàllum réserve de gaz loolu mën naa ne du problème waaye nag li ci ëpp solo mooy quantité bi nga xamante ne moom la ñuy transporter di ko jaay at bu yàlla sàkk. pour ngeen comprendre loolu nag mën nañoo def benn jàngat imaginel ñu jox la 10 millions d'euros ci sa compte en banque loolu mooy sa stock d'euros ci jamono jooju nag mën nga wax ne waaye lépp jàmm man kay tedd naa waaye nag taxawal banque bi lim la mën a jox mooy benn carte étudiant boo xamante ne mënoo cee dépense lu ëpp 1000 euros chaque weer. loolu dëgg la am na solo mën na la dimbale waaye nag 10 millions euros yi mënta soppi sa dund waaye nag bu fekkee ne banque bi daf la jox benn carte américaine express ni la mën nga dépenser 200 000 euros chaque weer su boobaa nag ci lay ëpp solo bu fekkee ne jël nañ réew mi nga xamante ne moo di Sénégal. GNL mën nañ ko tudde carte étudiant gazoduc mooy American Express. GNL dina soqali économie bu Sénégal waaye nag dina ci am ay jéego yoo xamante ne dañu koy limiter même bu fekkee ne askanu Sénégal moo gën a néew ni askanu yeneen réew yi donte na nag ñi ngi toll ci 17 millions d'habitants waaye nag bokkut ak réew mi nga xamante ne moo di Qatar nga xamante ne buñ ko xayma war nañoo toll ci 300 000 Qatari bi nga xamante ne profité woon na lool ci GNL am. bu ma dellusee ci fi ma tijjee vidéo bi muy position bi nga xamante ne lenn ci journalu occidentaux yi am nañ ko wala léeg-léeg ngeen dégg ci lenn ci politiciens occidentaux yi la majeure partie ci ñoom li ñuy def defuñu ko pas pour démocratie parce que Afrique di dund ci démocratie wala muy dund ci dictature feregewu leen ñeente même sax am na ci yenn réew occidentaux yoo xamante ne Afrique développée arrangé wu leen rawatina réew bi nga xamante ne moo di réewu général de Gaulle
Mais personne n'a intérêt à ce que l'Afrique se développe trop. Ken amul intérêt ci Afrique daldi développer. Nañu imaginer Afrique développer industrie comme ni ko Corée du Sud defee nekk benn pays boo xamante ne bu ñu arriéré 60 ans ci ginnaaw dafa pauvroon comme réewum Mozambique bu xëyee bés di fabriquer ay oto bu xëyee bés mën a raffiner pétrole am bu xëyee bés mën a transformer ay produits agricoles am loolu li muy tekki mooy Afrique dootul jëndati importation yi jóge ci continent bu Europe bokkul ci sunu ay intérêt Afrique dund bii nii xeetu situation bëgg-bëgg bi nga xamante ne réew yu riche yi am nañ ko muy continent bu Afrique bañ a développé ba faaw maanaam bokkul ci seeni intérêt bokkul ci seeni intérêt Afrique daal di développé. li nga xamante ne nag moo jur problème ci situation bii yëpp mooy Seydina Ousmane Sonko wii mën naa wax ne mooy ki jur problème ci bii nii situation parce que bokk na ci ay objectif am lenn ci contrat yi nga xamante ne dañ koo signé ak ñi nga xamante ne ñooy liggéey pour ñu mën a jëfandikoo ci boobu noonu pétrole wax na ne bu fekkee ne jot na ci réew mi yooyu noonu xeetu contrat dañu koy càmbar lijjanti ko ba xam est-ce que Sénégal intérêt bi mu ci war a am def ko ci am ak est-ce que Sénégal li mu ci war a gagné xaqiiqatan def ko ci gagné. ñi xam dossier bi dëgg nag nee nañ Total moo gënoon a yéesle ci offre moo gënoon a bonle ci offre par rapport ak ñeneen ñi mais président Macky Sall la wax il faut ñu diversifier mooy il faut ñu compal français yooyu nga xam ne gàddaayoon nañu Sénégal ba ne Sénégal kenn dootu fi gis pétrole parce que ñoom yàggoon nañ fi depuis temps COPEOL bi dox ba nekk Elf Total ak yeneen commencé woon nañ fii ñoom depuis 52 ba vers les années 78 ñu ne fii kenn du fi gis pétrole dem seen yoon kon suñu demee ba gis pétrole Sénégal lii woon responsable attitude responsable état bi mooy dañu waroon njëkk a dëgg bal bi ne suñu code pétrolier bi di baaxul parce que biñ koy def dañ ko defoon sous le régime de l'incitation mooy nu ñuy def ba nit ñi nangu ñëw jël ay risques li ñu waroon njëkk a def mooy benn nañu réformer suñu code pétrolier bi dégg naa 31 décembre président Macky Sall naan dinaa def concertation avec tous les segments ensuite proposer à l'Assemblée une réforme du code mais jaratu ko parce que signé na ay contrats yoo xam ne 45 ans la ñu engagé soo fi defee code bu bees teewul joxe na presque tous les 20 blocs. ñu bari nag ñi ngi poser question pourquoi Emmanuel Macron waxul ci violation institutionnelle bi Macky Sall def muy ci benn côté daf ko arrangé parce que donte ne Karim Wade ak Amadou Ba ñooy seen ay candidats ñoom ñoo la gën a xam yow que ne sondage yi nga xamante ne moo génn dafa joxe largement favori que ne Ousmane Sonko wala ko Ousmane Sonko te waxuma le deuxième tour mais premier tour yi dafay lijjanti combat bi mu jeex tàkk donc une fois que élection di gën di arrière une fois que ne situation bi di gën a dégénéré wu ci réewum Sénégal ci benn côté dina leen arranger parce que am na ci ay entreprise français yoo xamante ne ñi ngi ci réewum Sénégal te fii léegi jàmm ngi am seeni bamba dafay maase mais nag waruñoo fàtte benn yoon situation bi nga xamante ne France moo ko def ci réewum Libye ba ci jamono ji nga xamante ne moom laay waxee yéen nii am na ci benn insécurité bu extraordinaire boo xamante ne dañ koy dund ci réew ma compréhension bi nga xamante ne moom laa bëgg a génn rek muy lii médias occidentaux yi di def defuñu ko pour mbëggeel boo xamante ne dañ koo am ci réewu Sénégal parce que les pays n'ont pas des amis mais ils ont seulement des intérêts fi nga xamante ne foofu laay tëjee vidéo bi nag muy combat bi nga xamante ne moom la ñuy mëne nii nekkul ne France États-Unis d'Amérique wala beneen réew ci àdduna bi moo ñu koy gañeloo mais li mën a tax ñu mën a am ndam muy détermination bu mat sëkk boo xamante ne Sénégalais yi dañu koy am pour mën a récupérer suñu souveraineté pour buumu jaam bi daal di dagg tappit te bu fekkee ne dañ koy def nag ñu def ko ci méthode boo xamante ne bu démocratique lay doon c'est-à-dire du nekk benn yoon armée mooy dem di xëcc nguur gi di ko fuqati di ko nangu déedéet lii bokkul ci suñu ay réalité ñun sénégalais yi mais li ñu xam mooy xëy sangu ba njëkk sañte ñii def seen ay xartum ñii def seen ay abbaye ñii def seen ay jàllaabe ñii def seen ay marinière jànq su ndaw su sol seeni sagar ñun ñëpp ñu maasandoo dem ci mbañ gàcce yi seet tànn ki nga xamante ne moo ñu neex ñu dénk ko suñum réew mu nekkoon ay recherche yoo xamante ne dañu ko defoon seulement pour ñëw partager ko ak yow fi nga xamante ne moom la situation bi toll actuellement ci réewu Sénégal merci beaucoup yow mi nga xamante ne seetaan nga
vidéo bi du début jusqu'à la fin. Je vous le dis, merci beaucoup encore une fois. Donc ma jox la dig daje ba beneen yoon incha allah ci beneen recherche boo xamante ne dañu koy àndandoo ensemble.